lan bikum état bu Sénégal tontu na waa CEDEAO tontu yu saf sàpp te leer naññi Allah Vox Populi moo ñu ko xamal xam nga xolof njaay fa wax na tontu du forox ku weddi laajal nguurug Sénégal fañ leen a wax ne yéen fa ngeen a wax ne ñun suñ parrainage bi baaxut ak sàmbakata njaay parrainage bi xamul lu ko gën a baax te bàyyeekul ci kaw asamaan si de réew yi gën a développé Sénégal sax parrainage am na fa ñoom ay grand électeur lañ koy def kon bu leen ñu rey ñun suñ andiwutoon parrainage bi konoon di nga fi gis téeméer ak fanweer juróom-ñeenti candidat yu taxaw na fa ñu laaj réew mi sonal nit ñi gën a séeral wote yi looloo tax réew mi yéene kaay na Sénégal kay weddi na li ëtt attekaay CEDEAO bi wax te fa lànk bañ na lañ leen sant duñ ko def turbine yéene kaay na Sénégal ma ngay jël distance fa tàmbalee sori waa CEDEAO yi maanaam aw na yoonu bàyyi leen rek lépp ndax parrainage bi Oumar Gueye mi yor kàddu nguur gi ne waaye yéen ñii fa ñuy foxantoo ndax ñun parrainage bi ñu andi gis ma lu ko gën a baax Ismaïla Madior Fall ne gi nga arrêté CEDEAO boobu Sénégal bu ko neexee sax mu abandonné ko ñàkk leen a faale kàddoom yaa ngi ci Le Soleil yéene kaay Les Échos yéene kaay ne ëtt attekaayu CEDEAO ba tamit fa ñoo seetlu na fa ñuy tàngal léeg-léeg ñu seddal bu ñu waxee lii suba ñu waxaat la le la mu ñu wax moom Walfadjri yéene kaay mooy ne parrainage bii fi mu toll nii jur na pëccoxoog réeroo de ku nekk ak lam cay wax Abdoul Mbaye nag moom li mu ci wax mooy ndax Macky fi mu toll nii xam na sañ-sañu jiite réew mi niñ ko falee parrainage bi gars yi na ne baaxut Oumar Gueye na ko bàyyi leen seen waxu caaxaan yooyu Abdoulaye Tine na ko yéen ñooy yéen ay wax waxu caaxaan yéen ñuy ànd ak Macky xanaa xamal ne fi mu toll nii Macky fa war a tekki ndombal tànkam organiser ay élections yu leer te moom du ca bokk kàddoom yaa ngi ci Vox Populi Sud Quotidien na ko sàkkute gii ñuy sàkku ci ñu dindi fi parrainage bi est-ce que kon mbiru quinquennat bi lépp du fi doxee tàbbi aljana Abdoul Mbaye na ko man faa waxut sax waxu quinquennat man Macky laay wax est-ce que yéen Sénégalais yi jàpp ngeen ne fi mu toll nii am na légitime sañ-sañ ngir jiite réew mi falu te anam ngañ la faree ne nañ baaxut parrainage kon sa kilifteef dootul baaxati ca enquête yéen a kaay moom Abdoul Mbaye wax na ci xëyu ndaw ñi élection locale yi parrainage bi ba ci mbiru mbay mi nay leer li leeru témoin yéen a kaay ba tax mu xëy taxaw amal ci ab laaj mooy Mimi Touré ak ABC ñoom ci lan lañ nekk wax dëgg yàlla ba léegi ñu ngi ànd ak Macky wala boog ay opposant laaj ku jégi bëgg fee jëlee Macky loolu nag ñoom ñaar fañ ko war a leeral laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy na FMI kuréel gi yor kopparu àdduna bi yëkkati leen $350 milliards ngir dimbale ko Sénégal wàllu financement Direct News moo ñu ko xamal Dakar Times na xam nga lan moo tax ñu jox ñu ko ngir dimbale ñu ci suñu wàllu budget bi ndax koom-koomu Sénégal fi mu toll nii fa gàlla góose ak corona bi donte nag ñoom waa FMI rafetlu nañ taxawaayu Sénégal ci wàllu wi ni mel ña rafetlu taxawaayu Promise mooy mutuelu soxna ya bootu ca chambre de commerce bu Kaolack yow seetal $200 millions moom la leen waa Promise financé te waayu njiital chambre de commerce ba Serigne Boub l'évidence yéen a kaay ñu ko xamal ña ñu financé xaalis bu bari ngir dimbale leen ko muy ñuy dawal Jakarta ci Sénégal te ba léegi mënuñoo jot seen xaalis mu sànku ñu naan sàcc nañ ko tappal nañ ko coow lu bari topp ci Mansour Faye tey na critique yéen a kaay nee na Mansour Faye joxe na xaalis ba de réew mi yéen a kaay na ko képp kuy dawal Jakarta Sénégal xam nga ñaata ngay am $200 leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne li Sénégal xam ren ci mbayom gerte gi bëri na werante de su ñii ne temps la ñee na lëla laas yéen a kaay ñu ko xamal Moussa Baldé jëwriñ ji dénk wàllu mbay mi nag leeral na yëpp enquête yéen a kaay na ko ba léegi leer a guddee wax yu waroo yi fa cee bëri ci mbiru mbay mi Abdoul Mbaye ci enquête yéen a kaay ne jëwriñ ji li muy wax naan am nañ ko ci gerteeg lim boobu daraa ca amul ay waxu caaxaan la fa ñuy nax Macky rek di ko bégal ak a wax lu amut li am dëgg nag ci wàllu mbay mi mooy ne chinois yi ñu ngi ciy dajale ay milliards yu du xaaj du jeex mbayum gerte Sénégal $251 milliards lii yéen a kaay ñu ko xamal la mu ñu xamal moom info yéen a kaay mooy feetu liggéeykat yi 1er mai bii di ñëw dana bëri ay pelente ka ñaxtu de le quotidien yéen a kaay na ko fête du travail bii kay fay xam ci jamono crise jafe-jafe yu métti ñaxtu nag ci wàllu xëy emploi moo ci nar a gën a fës leneen lu fës ca mbootaayu réewu Afrique yi mooy féewaloo gu mat sëkk ci ñàkk a juboo ci ki nga xamante ne moo remplacé Idriss Déby ca Tchad Dakar Times moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom Vox Populi mooy ne Barthélémy Diaz bind na ab bataaxal leetar ko yor wàllu moodu moodee ca Amérique ngir leeralal ko ci mbiru Ousmane Tounkara yi yow seetal nee na leen yéen américains yi laay waxal gis ngeen Tounkara moomu ngeen teg loxo nekku terroriste nguurug Sénégal ki ko kalaame ay waxu caaxaan la ñuy wax bàyyi leen doomu jàmbur ji mu wéyal liggéeyam Amérique googu bu leen ko delloo si Sénégal de libération moom it di ñu xamal ne coowal baykatu ndengaleer ya ak Babacar Ngom Sedima yëf ya tàngaat na sulleeku waat na de ñàkkante gu métti ca lañ nekk fi mu toll nii tàggat yaram Man City Inter tuuti moo leen dese ñu jël seen championnat ya stade yéen a kaay ñu ko xamal ba pare mu yokku ca ne Barcelone raté na occasion ba de démb daal Barça Grenade moo leen fekk seen dëkk tut ñu rey leen de
fañ leen a mbuqi di leen mbuqi di leen mbuqi di leen mbuqi di leen mbuqi ba ñu bëgg a dee ñaari bal ci benn bii yu rafet Barça jommi jaaxle Man yu tamit fat mbuqi ngàdd rëkk tas Roma juróom benn bal ci ñaar la ko mbuqi tur mu dee de naka noonu Arsenal it fañ ko mbuqi Europa League la woon ñi nar a mbuqante ci làmb ji Ama Baldé Modou Lô léegi leer na ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre ci la ñuy bëree sunu làmb yi ne kaay ñi ko xamal la mu ñu xamal moom l'observateur mooy na hôpital bu Fann Ndakaaru xaw tuuti ko doon musiba naaru lay xam fa yow seetal barab ba nga xam ne fa la ñuy fajee ñi nekk ci diggante dund ak dee ci jàngoroy corona gi muy service réa fa tàkk jëppit allah waa ma ne hôpitalu Sénégal yi naka jekk ya ca gën a bëri xamuñu benn jumtuwaay ñoo gën a feebar sax ña fay fajoo ñaareel boo xegg di dee léegi nag ñu bëgg cee yokk hôpital yu tàkk rek di lakk keroog Linguère ñeenti liir faatu ca ñuy waxaat hôpitalu Fann yàllaa ca def jàmm sax bi mënoon naa gën a garaaw lii kilifa yi war nañ cee jël matuwaay de